déggal booy ñoom ña nga taxaw ca ginnaaw naan Sonko affaire bi yow la Sonko affaire bi yow la booy kilifa diine yi ànduñu ak yéen de noppi leen kilifa diine yi ànduñu ak yéen noppi leen dégluwaatal fii tuuti. Sonko affaire bi yow la xam ngeen ne micro RTS bi du leen jël te yéen a waroon a am seen micro yi bopp ba son bi génn bu baax a baax. ndeysaan taalibe yëpp a jaaxle ci kër yëpp nag muy murit bi muy tijaan bi muy xaadir sax naa leen ci bañ a boole parce que man gisaguma leen ak laayeen waaw murit ak tijaan moom wax dëgg yàlla ñu ci baree jaaxle ku ci dul waa kër Serigne Moustapha Sy Al Maktoum kooku daal laa xam ne ay taalibeem gisaguma lu ñuy rusee waaye ñun taalibe yi ñun ñëpp rus mais nag bu mu tax ñu saaga leen bu mu tax ñu ñàkk leen teggi li am solo ba am solo daal mooy sëriñ yi moom wax dëgg yàlla sonn nañ ci seen àdduna seen lépp a ngi jag lépp luñ bëgg tamit mi ngi am ñu ngi koy amee niñ ko bëggee léegi nag ñun taalibe yi ñi nga xam ne ñooy sonn ñooy am ay soxla du faju ñuy wut liggéey duñ ko am ñuy sonn ci suñu njaboot kenn joxee lu ñu dépense nañ xool ki gën ci sunu réew mi ñu jëm ko fee teg buñ saaga waaye nag suñu carte ñoo ko moom même buñ demoon ba àgg ca keneen bëgg ñu koy joxloo ku baaxul dañ gis ku baax mag ñi kat loolu la ñu jàngal maam Serigne Touba Xaadimu Rasul maam El Hadj Malick maam Baye Niass ñoom ñëpp liñ ñu jàngal mooy topp ci ginnaaw ku baax. bu demee ba jamono ëlbati ko nag bañ ñuy toppaloo ay nit yoo xam ne wax dëgg yàlla baaxuñ ci réew mi baaxuñ ci kër baaxuñ fenn taalibe bu ko topp yaa bëgg a topp waaye maam Baye Niass wala Serigne Touba wala maam El Hadj Malick toppaloowu la loolu.